xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Zarko di aku mbër bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu demee woon di doon discuter akub combat ca MMA te li ni mel di daan amee ca Côte d'Ivoire te mu bëggoon see jam adversaire am li ni mel sababoon na démb ñu daal di koy jébbal ñaari convocation ci réewu Sénégal convocation bu njëkk waa division des investigations criminelles bii di DIC ñoom ñoo ko jébbaloon kookee di Zarko. convocation boobee nag mbër mi di Zarko teewe woon na ko te ginnaaw ba mu jàkkaarloo enquêteurs yi dafa jéggalu woon sénégalais yi waaye tamit dafa jéggalu woon adversaire am bi nga xam ne moom la bëggoon a jàmm ca combat bu mboonoon a am foofee ca MMA. li ni mel nag sababoon na kookee di Zarko ginnaaw ba mu jàkkaarloog enquêteurs yu nekk ci biir division des investigations criminelles ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi waaye nag ci beneen convocation bi nga xam ne amaloon nañ ko ci jëmm Zarko te waa CNG amaloon ko ci jëmmam kii di Zarko teewu ko woon ndax ci waxtu boobee waa CNG oowe woon ko kookee di Zarko dafa nekkoon ca biir DIC di daan uyu ci tontu yi nga xam ne moom la ko enquêteurs yi daan posé li ni mel la ménager Zarko bi xamaloon waa CNG waaye nag waa CNG daal dinañuy xamal ménageru Zarko bi que ne par la force Zarko dina daal di jaar ci commission disciplinaire bu CNG ndax kii di Zarko avant mu doon jël vol di daan dem ca Côte d'Ivoire ngir daal di teewee combat boobee mu amoon ca MMA kii di Malick Ngom di président bu CNG da ko owoon daal di koy xamal que ne sëgëm dafa nekk sous contrat ci réewu Sénégal jëmale ko ci bëri bu war a jaar ci diggante moom ak Sa Thiès kon amul droit daal di dem ne day discuter akub combat bu MMA si li ni mel kookee di Malick Ngom xamaloon na ko que ne bis bu demee daal di fay amal akub combat bu paree dina ñëw ñu daal di koy sanctionné si li ni mel na kookee di Zarko amalul woon combat boobee waaye jëloon na akub ciseau jamoon ko adversaire am bi nga xam ne moom la waroon a janoo la ci biir MMA. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.